asalaamaaleykum mbokki internautes yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221. luy soxal qualification mondiale 2026 zone Afrique doon nañ woyale jonde yi ci jeudi bi ci noonu Égypte mooy dalal Djibouti daan ko daan yu yaa juróom benn bal ci dara avec un quadruplé de Mo Salah joueur bu Liverpool boobee dégg nga maam ñeenti yoon kat la jot lakk jaax yi ci fukk ak ñaari match yi kat yu égyptiens yi mujjee jowante am nañ ci juróom-ñeenti ndam. ñaari tembo benn nërmeelu Burundi daan Gambie 3-2, Nigeria Lesotho 1 partout. Soudan ak waa Togo ñoom nag dañuy tembo 1 partout pour rappel ñoom ñooy partagé même poule ek ci poule boobe RD Congo moo daloon leen Mourabitoun daan leen ñaari bal ci dara. Algérie daan Somalie 3-1 li soxal coupe du monde U17 Maroc jaar ci kaw Indonésie le pays organisateur 3-1 loole mooy may les Lionceaux de l'Atlas ñu qualifié huitième de finale. de même que waa Mali aussi validé nañ seen dëkk bu leen may ñu dem ci ñaari tour bi ginnaaw bañ doxantoo ci kaw Canada juróom benn bal ci benn. Sénégal bi bokkoon na ci pays yi nga xam ñoo njëkk a qualifié huitième de finale ñoom nag dina jeexal ci poule D bi contre Japon ñetteelu bëccëg bi et que ça sera à partir de 9h GMT mën ngeen ko suivre nag pour rappel sur la RTS1 de même que site bu FIFA bi. Serigne Saliou Dia bi nga xam ne moom mooy coach su Lionceaux yi moom nag ginnaaw gi seen tàggatu yéen a yàbb ci jowante mi war a amal contre les Japonais on vous laisse écouter sa réaction. defe naa match bu am solo la boo ko xool defe naa am na ñaari victoire mais encore une fois le travail parewul defe naa boo commencé am ay performance ci équipe nit ñi dañ gën a xaar ça veut dire que yow loolu def il faut nga multiplier pour être à la hauteur moo tax c'est un match boo xam ne dañ ko jël comme yeneen match yi avec beaucoup de sérieux beaucoup d'envie beaucoup de détermination beaucoup d'abnégation pour nous permettre encore une fois. ñu am résultat positif qui va nous confronter un peu ci conforter ci première place ba pare permettre aussi ñu toog Bandung déjà jël nañ suñu place fii ici donc y a pas question que ñu bouger ici et ça va passer par benn match résultat positif ci match demain bi inchallah. taw bi moom dans un premier temps je l'ai oublié tout à l'heure mais c'est le lieu de remercier fédération parce que permettre nañu un peu ñu amee stage en Turquie xam da doon taw aussi ñëw fi def fi 10 jours ci conditions yooyu donc defe naa boo xoolee taw na mais gêné wuñu benn yoon ci ñaari match yëpp. donc beneen mooy aussi on avait prévu am groupe bu large groupe boo xam ne danañu permettre un peu ñu am ñu mën a naviguer un peu ci coupe bi parce que boo xoolee y a 5 jours yoo xam nañ sur la menace de carton et puis seen règlement dafa xaw a doy waar parce que boo amee 2 jaunes ba quart de finale la ñuy éliminer ça veut dire que 5 jours yi am ñi am carton jaune Sëñ Fallou Diouf que ce soit Pape Daouda Diong Serigne Diouf Pape Aliou Diallo toute la ligne défensive Ibrahima Diallo ku ci am beneen carton du jeu huitième de finale donc moo tax ñun on est en train de réfléchir pour xool la meilleure stratégie adaptée. parce que je pense match bi am na solo mais huitième finale aussi am na solo et comme ni mu ko waxee rek am nañ cette mise un peu sur le goal qui va nous permettre un peu ñu naviguer parce que c'est un groupe de qualité groupe boo xam ni boo xoolee c'est ça qu'on le dit tout le temps que ni on veut groupe boo xam ni boo gëmee dugal kenn mu def la place de l'autre donc ñoom ils sont conscients de ça maintenant il faut que ñoom aussi buñ duggee voilà ñu xam ni encore ils méritent d'être là ils méritent de remplacer peut-être ñi nga xam ne ñu fi. mais non je pense ñun amuñu préférence et puis c'est encore très loin defe naa li ne suñu kanam mooy matchu Japon bi. et nit defe naa boo compter ci yow compter ce que tu es en train de faire si sa valeur si ce que tu fais defe naa doo calculer keneen donc li am solo mooy ñun nañu nekk ci lu ñu war a nekk rek nañu am même détermination même niveau bu ñu ko amee incha allah rabbi yàlla mën nañu defal tawfiq ak jàmm. Marseille gi nag ba defee jëf yu ñaaw waa Lyon ñu attaqué seen bus ñu def leen lu mën ne xamee gaañ seen coach benn mooy Fabrizio Grosso jàpp leen bu baax nag ñoom ak waa Ajax dañoo war a jondu son ñeenteelu bëccëg pour Europa League pour des mesures. voilà nag ñu maytu wàllu fitnakat supporter néerlandais yooyu kat dañ leen ñu toog buñ utali foofee ci France ñu desandi foofee jàpp leen bu baax nag xam ngeen ni daan nañ floqué li nga xam mooy wàllum couleur arc-en-ciel ci Ligue 1 bi ak ci Ligue 2 bi kon voilà li nga xam ne mooy contrat bi doon seen diggante ak organisation boobee bi nga daan indi jàppaleem ci wàllum borom ñaari tur yi jeex na tag léegi doo leen ko gisati ci joŋante yi loolu moo indiloon pour rappel Gana Gueye problème on se rappelle bien. foofee ci Paris Saint-Germain et que joueur parisien bi mooy Achraf Hakimi kon agent bi mooy Alexandro Camano moom kat firnde na ci kaddu ne kaddu marocain bi dafay wéyli ak le club de la capitale moom aussi mooy agent bu laax Tolo Martinez moom aussi il est confiant que jàpp na ne kat du yàgg dara dinañ amal nouvel accord ak les Nerazzurri. terrible nouvelle ndax ki nga xam mooy Camavinga ginnaaw gi Ousmane Dembélé ba mu ko tàggalee mu gaañu ci ligament yi moom kat li des ci at bi kat. du ko mën a jowante bu ñu soxandikoo ci relevo ka nga xam ne moo ko remplacé mooy Krépin Thuram ek jàpp leen bu baax Patrick Vieira mi ngi indi ay seede ci coach benn mooy Arsène Wenger mu ne nag benn modèle la
ndax ba mu daan joué kat daka daan ñaax à ce que mu dem ba jeex et que voilà loolee nag influencé na bu baax tey li mu doon nii ndax lam daan wone foofee ci Arsenal mujjoon ay mais c'est grâce au technicien français et que Sir Alex Ferguson jàpp leen bu baax buñ moyul kat moom kat dinañ ko jox ay ndomba tànk foofee ci Manchester United. ndax ñi ñu wooyee Sir Jim Ratcliffe ñoom ñu ngi ci yoonu jënd le club des Red Devils ñu am ci benn part de 25% et que nag bëgg nañ tabb kii nga xam ne mooy Alex Ferguson bu ko defee kat mu doon voilà kii nga xam ne moom mooy tabb directeur sportif futur directeur sportif des Red Devils et que ciblé nañu ko ci mani Dougie Freedman mooy directeur sportif bi Crystal Palace wala boog ki nga xam ne mooy Lee Corgerton directeur de recrutement foofee ci Atalanta de même que Paolo Maldini bi nga xam ne yoroon na AC de Milan. Chelsea nag mën na jënd ki nga xam ne mooy voilà Victor Osimhen ci kaw kat ñu déggoo ak waa Napoli ndax ñoom bëgg nañ teg ki nga xam ne mooy Armando Broja. Virgil van Dijk mu ne joueur bi nga xam ne kat moo ko gën a sonal ci jonte yu mujjee jonte nii du Messi wala Ronaldo waaye du keneen ko doomu France bi mooy Olivier Giroud. Newcastle ñoom nag dañoo bëgg recruter benn attaquant cet hiver ciblé nañ ba génne bi mooy Sergio Guirassy. Chelsea nag ñi ngi xëcc pour jënd benn jeune brésilien bi nga mooy Gabriel Moscardo milieu défensif la 18 ans donc de la am ma ngay doxal foofee ca Corinthians. buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi Conor Gallagher moom nag mi ngi ci yoonu xaatimal contrat avec les Blues mu ne ñu bëri nag xam nañ ne moom kat dafa safoo club bi nga xam ne mooy voilà club londonien bi kon du yàgg dara kat dinañ xaatim contrat AS Roma. ñoom nag dañoo bëgg renforcer seen secteur défensif ki nga xam ne moom mooy Mourinho voilà ciblé nag ñaari joueurs Chelsea bi mooy Malang Sarr ak Telefo Chalobah buñ soxandikoo ci Gazzetta dello Sport. Manchester United nee na kat dinañ déglu ay offre yi nga xam ne ku ko teg ci table man lañu jaay le brésilien bi mooy Casemiro. pour rappel club yu saoudien ñi ngi ci ginnaawam. Manchester United aussi bëgg nañu renforcer seen secteur défensif ba tax na ñu ngi piste Jean-Claire Todibo bi nga xam ñu koy xayma ci 35 millions d'euros. Petr Cech bi nga xam ne ma nga doon doxal ci Chelsea kon jàpp leen kat moom dafay jouer benn foofu buñ naan ok et que Heung-min Son moom mi ngi dalal xel bu baax a baax ginnaaw gi kat liy soxal qualification mondiale 2026 zone Afrique dafa mayoon gaañu waaye nag moom mi ngi dalal xel supporter yu waa Tottenham yi. Florian Wirtz bi nga xam ne mooy doomu allemand boobu moom lañ tabu joueur bi gën a xarañ foofee ca Bundesliga. Yeremy Pino bi nga xam ne mooy ndaw espagnol dafa amee gaañu kon vraiment un coup dur pour Villarreal bi di clubam de même que waa Espagne bi nga xam ne amoon nañ yaakaar ci moom pour Euro 2024 bi. kon moom mi dafa amee li ñu naan ligament croisé genou gauche kon li des ci saison bi kat du ko mën a jonte. pour rappel moom jonte na 133 matchs avec waa Villarreal jot a dugal 18 bi amal 12 passes décisives. Simeone ak yéen mooy Griezmann buñ moyul kat dinañ wóyalee ak les Colchoneros. xam ngeen ne Simeone sax moom xaatimaa na contrat ñu yokkal ko salaire am et que jàpp leen bu baax kii nga xam ne mooy seen président buy uyoo ci Cerezo. moom nag mu ne kontaan na lool ci gën mooy Griezmann ni mi wane nii actuellement ndax 12 bi ci 16 jogante yim amal kon buñ mayul du yàgg dara dinañ waxtaane liy ajoo ci xaatimaat contrat bu bees avec les Colchoneros. ex commissaire de police mooy que newoon na commissaire moom mi muy ci José Manuel Villarreal jàpp leen bu baax nag moom ci kàddu yi yëkkati woon na ko tuumaal waa Real de Madrid ak waa Barça da koy firndeel nag mu ne enquête bi dong de lay xaar ñu wéy rek waaye moom am nay preuve et que jàpp leen moom mi ngi leen doon accusé entre 2010 ba 2004 at ba 2010 ba 2014 nee na kat Barça ak Real de Madrid dañ daan fay ay arbitre di leen guerre bu ko defee kat ñu indi leen jàppale. Oriol Romeu mu ne nag bu doon woon joueur de football voilà dina doon nag joueur de tennis. Lamine Yamal kon dugal na ñaareelu biom ci ñetti match yi mujjee jonte avec waa Espagne ñoo fi toog di xalaat ay as naan joueur bi kat voilà wàllum expérience amagu ko joueur léegi nga koy may expérience et que parlant de Lamine Yamal fait comparaison à Amara Diouf Alex Grimaldo kat kaddu bi yëkkati lu neex dara kat que le formateur bi mooy Barça. mu ne jour buy jogante nag yaa ngi rêvé doxal foofee ci Real de Madrid. Habib Beye moom nag ci comparaison bi am ñu ngi koy def ci Salah ak Hazard jàpp na ne nag Mo Salah moo gën a xarañ doomu Belge bi Totti ak Spalletti ñoom ñaar kat voilà mujj nañ ci dox ay tànk jàmm ginnaaw gi ñoom ñaar il y a de cela
6 ans kat amaloon nañ wàllum dispute bu tàng jër waaye nag dañoo daj ci benn hôpital ñoom ñaar sax ñu saafonte wane kat lii amoon ci ginnaaw gas nañ ko suul ko ci suuf ek jàpp leen kenn mooy Papa Ndiaga Yade joueur bu Kewouler Rouen bi nag commission discipline ligue football professionnel dañoo amaloon daje teg ko ay daan ñetti match yi nga xam ne kat du ko joonte ginnaaw kat ba mu yëkkate ay gestes di ma jéemale ko ci supporter yu kaay mën naa ni kat dalee ñaawal loolee sax dafa taxoon ñu expulsé ko. kon passionnaire bu Génération Foot boobee dina raté seen jonte bi ñu war a amal contre Valenciennes sa 25 novembre 5 décembre contre Bordeaux 12 décembre contre Osy Auxerre. Moussa Konaté rejoindre na club bu Sadio Mané bi nga xam ne moo ko moom muy Bourges Foot 18 kon loolee nag voilà c'est officiel. suñ génnee war seen tàggatu foofee ci annexe ba Sadio Mbow Abdoulaye Wade ek ci ñaar fukki génn ak juróom benn yi nga xam Aliou Cissé ñoom la wóolu pour rappel Nampalys Mendy ñëwul kon 25 ñoo fi teew ek ci 25 yooyee nag 22 dong dañoo amal séance bi ndax li ko waral mooy que kat ñett ñi mujj ñu ko amal ku ci man ni ki nga ne moom mooy Pape Matar Sarr ma ngoo ca banc ba waaye sax ki nga ne mooy Boulaye Dia Pathé Ismaïla Cissé sax jotuñu leen gis ci séance bi nga moom la ñu amal ek li ñuy fësal ci xibaar yi mooy que kat Krépin Diatta jot na amal tàggatu ak ay coéquipier am. ginnaaw gi tàggatoo boobee Modou Diaw moom yëkkati ni ci ay kaddu mu ne li leer ba leer mooy que ñaari match yi kat voilà ñi ngi def ay plan ci suñu entraînement et que bii bi leen dong de mooy que kat match yi am na solo ñu mën a waajal li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique li leer ba leer mooy que dina jël match par match et que Soudan du Sud bi nga xam ne moom la njëkk jëwante après Togo et que nag final bi ci mujjël bi liñ ci jublu mooy que kat ñu ne foofee ca CAN Côte d'Ivoire 2023 ak la confiance. et que nag mi ngi yëkkati kàddu jëmale ko ci rakkam ya mooy Lions U17 yi mu ne nag faw ñu wéyale lii et que si kenn si ñoom sax wax na ko dañuy jël match par match wane nañ ko ci kan bi kat vraiment nag dañuy jouer ku nekk indi jàppale ci moromam li ñeen di ñaanal dong de mooy que nga ñuy gagné di gagné et que ñu dem ba ca ndoorteel ba indi ñu li mooy coupe bi fii ci réew mi. séance bi am doon nañ ko amal foofee ci Diamniadio 12 Gaïndé ñi ngi woon foofee di safonte Gaïndé pour rappel suñu joxante boobu à huis clos lay door suñu joxante face au Soudan du Sud on va proposer 2-11 probable première bi nag voilà on espère que Aliou Cissé dañuy tegal ligne gisoon contre Cameroun mooy que CM 3 défenseurs ci kaw Edouard Mendy défense bi nag Koulibaly accompagné de Niakhaté et l'expérimenté Cheikhou Kouyaté comme piston gauche Ismaïla Jacob à droite Krépin Diatta ci milieu bi en l'absence de Nampalys Mendy on va voir un certain Pathé Ismaïla Cissé de Rayo Vallecano et le joueur de Tottenham bi mi ngi wane boppam muy ki ne mooy Pape Matar Sarr et que ci flanc yi Sadio Mané à gauche à droite Ismaïla Sarr ci kaw on va mettre l'homme en forme de Chelsea bi nga xam ne mooy Nicolas Jackson. beneen possibilité bi nga xam ne am na jàpp leen ba on a comme un latéral de métier bi mooy Noah Fadiga kon ci noonee nag ci camp Edouard Mendy du changé Dio Niakhaté Koulibaly et que à droite comme latéral Noah Fadiga à gauche Ismaïla Jacob ci milieu bi ki nga xam ne moom mooy Pathé Ismaïla Cissé comme centenaire relayeur Lamine Camara le joueur de Metz en compagnie de Pape Matar Sarr ci flanc yi du changé Sadio Mané à gauche Ismaïla Sarr à droite et que ci kaw on mettra un certain Boulaye Dia.